asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax di leen dalal bu baax a baax ci seen site bii di Fallou Touba Média tey nag ñu ngi fii ci kër Baye Laat ci yoon wi nga xamee ni moo jëm Xelkom lool ginnaaw bi mu fi tawee taw bu bëree ci guddi seen ngeen ni am sax ay xale yu fi sëmb ngir ndox mu bëri lool waaw fii ci kër Baye Laat la Touba Mbacké seen ngeen noonu fii ab garaasu camion la garaasu mécanicien seen ngeen foofu ngeen di seen noonu ab atelier menuisier bois moo nekk noonu seen ngeen fii nii waa Touba ci kanam ñoo fi def ab liggéey bu am solo seen ngeen noonu waa Touba ci kanam ñoo fi def liggéey bu am solo di fi defar ay canal yi moom jàpp nañ ne bu yembe rek incha allahu taala taataay yi dana wàññeeku bu baax a baax ci biir dëkk bu sell bi Touba seen ngeen noonu canal yi Touba ci kanam daal na ñëpp murit yëpp rek di ànd di ñaan waaw seen ngeen noonu gaay yaa ngi noonu di liggéey Touba ci kanam bu ñëpp àndee góorgóorlu chaque weer wu 1000 francs jàpp naa ni dana gën a jëm ca kanam ni ko sëriñ bi bëggee nga xamee ne ñu liggéeyal ko ci dëkkam bi ndax sëriñ bi kat ñaan yi mu doon ñaan ci Matlabul Fawzayni yëpp da ca teg bëtam kon ñun taalibe yi ñun ñoo war a mën a ñëw eggale yéene jooju waaye sëriñ bi la mu ñaanoon am na ba noppi kon nañu fexe ba taalibe bu ci nekk rek di ci dugal aw ñaxam seen ngeen yi waa Touba ci kanam li ñuy liggéey bu rëy li ñuy liggéey ci biir Touba ci social ci canal ci tëli ci lépp waa Touba ci kanam liggéey bu rëy yéen ngi seen noonu kon na murit yëpp takkuwaar rek gën a jaaju gën a yokkaat seen pëseef bu baax a baax ci Touba ci kanam ndax Touba ci kanam kat ñàkk cee bokkuwul seen ngeen noonu fii la gaay yi defaree canal yi seen ngeen noonu fii la gaay yi defaree canal yi kon mbokk yi fii la ñu yem ak yéen suñu vidéo bi ñu defoon tey ci kër Baye Laat ñu ngi yem ak yéen fii rek ba beneen waa Touba ci kanam na leen ñëpp ñaanal tey teg ci ndax 1000 francs jëfewut murit bu nekk bu ko dee teg weer wu dee rek incha allahu taala dana gën a baax gën a jëm ci kanam kon ñu ngi yemani fii ba beneen di leen wax ngeen gën di wéy di abonné wu